toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. donc mbokk sénégalais ñoo ko déggandoora ñu jégaluwaat sànq nag si la fait que ñun si ñu biir nuyoo dañoo tàmbale bañ daan nuyoo dañ daan jiital suñu kilifa diine suñu kilifa aada yi ñu ngi leen nuyu di leen di ñaanal jàmm ñoom it parce que mënoo wax ba waxtaan jeex te boole woo leen ci wala ñaanaloo leen. donc dama ñëw rek ci feuille de route bi nga xam ne carrément lii di rassemblement des victimes programme nañ ko incha allah rabbi xam naa fii ak ay weer yu néew bu ñu yàlla dimbalee ba ñu am aussi ak toogaay ak ñenn suñu ñi nga xam ne suñuy njiit incha allah rabbi pare nañ bu def benn tournée nationale pour rencontrer bépp victime boo xam ne ak foo mënti nekk ci Sénégal incha allah rabbi ñu waajal benn tournée boo xam ne incha allah pour dem seeti leen gëstu leen. xam lan mooy seen naka lañ toogee ak yan manquement la yam incha allahu rabi pour ñu mën a fexe le tout ba état taxaw ci loolu tamit ñu ngi ci lancé un appel solennel à notre PM à aussi le ministère de la famille que aussi mu fexe soutenir ñu aussi incha allahu rabi ci programme boobu ñuy dégg ma incha allahu rabi beneen kàddu bu muy kàddu beneen tontu laa tontu rek ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall moom mi nga xam ne dégg naa moo proposé li nga xam ne mooy loi bi moom dama jàpp ne tontu ko sax warul parce que bëgguma nekk di révéler histoire am na ñu daje ci yenn village yu ñu daje lañ naan lees waxul Thierno Alassane Sall xamal sa bopp dafa gën a wax sànq jasit gëmm na waaye nelawul beneen point bi dañoo ñëw muy point benn kaddu remerciement la ma koy wax ci kaddu ci turu toutes les victimes politiques muy remerciement boo xam ne ñu ngi koy njukkal ki xam ne mooy suñu le président Ousmane Sonko ñu koy encore di ko wax ne ñu ngi koy gën a féddali suñu taxawaay ñu ngi koy wax ne ko carrément tey lañ gën a doon le bouclier du projet ñu koy féddali ki nga xam aussi mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñu taxawaay bi ñu amoon depuis le début de ce projet depuis le début de ce combat fépp lépp lu ñu doon def benn tey lañ gën a mën a def fukk kon ñuy lancer benn appel solennel à nos dirigeants yi nga xam ne tey jii nii ñoo nekk ci direction yi ñoo nekk ci ministères yi ñoo nekk ci les députés dafa am kaddu ba mu solo ki nga xam ne mooy suñu président Ousmane Sonko waxoon na ko te muy kaddu boo xam ne tey jii nii képp koo xam ne da nga bokk ci régime bi nga nekk koo xam ne tey jii nii bëgg nga jàppale Ousmane Sonko bëgg nga jàppale sénégalais yi mooy que ngeen jege la population loolu. lañ lañ fàttali di waat rek donte ne mi ngi am parce que am na ñu ngi gis waaw mais dañuy gën a soññ rek li ñu naan fas lu mu daw doo teewut a làbbali ñu ngi lancé un appel fort à nos dirigeants à nos leaders ñi nga xam ne tey ñooy les ministères ak les DG ak les députés nañ di gën a jege askan wi nañ di gën a jege la jeunesse di leen côtoyer di waxtaan ak ñoom dina leen permettre tey jii nii gars yi gën leen ñemel seen bopp ak lépp lu ñu bëgg waxtaan ak ñoom duñ ci am benn tabu donc loolu laa bëggoon a aussi gars yi doole ci kàddu gi may jox encore yenn ñaan intervenant muy ki nga xam ne mooy Ibrahima Diagne bu ñu paree ñu bàyyi ki nga xam ne ak ni ko waxee sax Hervé Malak ñu bàyyi imam tëj incha allah rabi ñu ñaalante incha allah beneen yoon. Référence TV, la chaîne de l'innovation.